Macky ba léegi da ngay dugg lii Macky génnee goo sa xel ci Sénégal. affaire benn ndaw la ma doon laaj. koo xam ne am na tur. mu oo ma 3 heures du matin. fexeel ba bu mu doon moom. yow wax ji na gën a leer yéen ban jigéen ngeen di waxtaanee xaaju guddi maanaam bu ngeen tëddee ba guddi Macky woo la ban jigéen ngeen di waxtaanee xanaa du bi ma ko foog de ndax mënu ma nekk màkk di ñaan yeggseegu ma sax nga ne yow Macky bu guddee day dugg liñ woo la di la laaj jigéen bu am tur ban jigéen bu xees bu ñuul bu njool buy liggéey ci télé ban jigéen na wax bi gën a leer dukki ma ko foog mënul nekk moom déedéet Macky yaa ma bett Macky yaa ma bett Macky ba léegi da ngay dugg lii Macky génnee goo sa xel ci Sénégal fexeel ba bu mu doon moom